ñu ngi balu àq ñëpp di balu àq ñëpp yal nañu yàlla boole baal yàlla nañu yàlla nangul sant suñu borom tabaraka wa taala mi def jullit di ñaan di ko ñaan mu sàmmal ñu suñu imaan suñu gëm yàlla ba bañ ko uy ci yàlla ñu ko yàlla defal ñaan mu sàmmal ñu suñuy kàddu suñuy lammiñ ba duñ ci wax lu ñuy génne ci diine mukk ndax bari na kuy wax léeg-léeg nga jégg ku wax loo xam ne kàddu boo xam ne da ngay tiit yàlla nañ ci yàlla musal fàttali suñu bopp deen fàttali ki doon def bayaan li mu wax ci wàllu quran alquranul karim muy dusturul mumin muslimin lépp loo xam ne fu jullit war a jaar alquran wax na ko lu ci leerul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci siiraam ci ay jaar-jaaram moo tax jullit bi bu toppee alquran rek dana topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu toppee sunna si dana topp quranul karim ndax yàlla daf ko wàcc ci moom ne ko li tubayyina linnaasi pour nga leeral nit ñi li nga xam ne leerul ci ñoom ñun nag dañuy jàng quran rek dem te duñ ci bàyyi xel waaye waxuñ jàng gi rek qissa yim ci indeeg lépp noon yim ci indi nooni lislaam yi ak niñ doon xeexee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak na yonent bi doon doxalee ak ñoom ba nekk ñoom ba yàqaluñ ko dara yàqaluñ sahabaam yi loolu lépp alquran nettali na ko loolu nag liñ ci war a jàngee mooy bu ñuy jàng alquranul karim ñu bëyi ci xel te bañ a jàng rek dem jàng gi jaamu yàlla la même boo xamul sax li muy wax waaye nag dañu bëgg nga xam li nga xam ne loolu la alquran di wax bu ko defee nga xam fi ngay jaar ak ñi nga xam ne duñu ay jullit ay nooni lislaam lañ waaye buñ ko jàng rek dem kon jullit bi bu toppee alquran rek noppalu te bu toppee alquran topp sunna sallallahu alayhi wa sallam loo tax yonent bi wax ne taraktu fiikum amrayni lan tadillu ba'di ma in tamassaktum bihima kitabullahi wa sunnati bay naa ci yéen ñaar yoo xam ne du ngeen sànku mukk feek jàpp ngeen ci feek yéen a ngi dégg ñaar yooyu di ko jëfee du ngeen sànku mukk muy lan muy téere yàlla bi ak sama sunna kon nañ bàyyi xel ci alquran sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba baa kon danañ mucc tey mucc ëllëg yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp am fi ay mbokk julli yu sàkku ñaan ci ñu génn àdduna suñ benn mbokk bu faax bale ci Thiel doonoon bu baax kuy toppatoo lislaam ñu koy alaaji Ousmane Top ak wayjur ci astu Saña muy gawsu Saña ak suñu mbokk boo xam ne moom it ma nga fële ci Mauritanie ay satan di jàng fi alquran Alassane Garmi ñu defal leen ñaan ñoom ñett fatiha benn yoon salaatal fatihi qul wala waat fukki yoon ak benn tëjee ko salaatal fatihi def ko hadiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jaamoo ko yàlla yool bi ñu yéene ko alaaji Ousmane Top gawsu Saña Alassane Garmi yàlla yàlla xaareen aljana ak bépp jullit bu ñu fekk ak imam Mahmoud Thiam nekkoon fële ci unité 5 Mahmoud Thiam moom it génn na àdduna ci biir semaine bi di nekkoon ilimaani jumaa ci unité 5 foofu ñu dëkkoon yàlla yàlla defal leen ñoom ñëpp aljanna yàlla na yàlla jéggal leen jéggal bépp jullit bu ñu fekk bismillah ila ruhi sayidina wa nabina muhammad alayhi salatu wassalam wa ila arwahi ashabihi ridwanullahi taala alayhim ajmain wa ila ruhi abdika Ousmane Top wa ila ruhi abdika gawsu Saña wa ila ruhi abdika Mahmoud Thiam wa ila ruhi abdika Alassane Garmi wa ila arwahi kaafati amwaati almuslimin ya rabbal alamin allahumma ighfir lahum warhamhum wa jaafil arda an janabihim waj'al allahumma aljannata mutaqallabahum wa mathwahum ya rabbal alamin allahumma ighfir li kaafati amwaati almuslimin ya rabbal alamin allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يلا نا يلا جام ci réew yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla xettali waa Palestine yàlla na yàlla xettali waa Palestine yàlla na yàlla xettali waa Palestine subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin